ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su ne bu fekkee ne kan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire mbokk yi dañuy ñëw si vidéo bu am solo def jàngat ànd si ak patriote yi li xewoon fële sa dialogue national ba mel ni am na ay mbir yu si bees dinañ si ñëw si biir vidéo bi jàngat yu pertinent yoo xam ne nag amal nañ ko ak nag kii di premier ministre Ousmane Sonko gis nañ ko dem ak fële sa Côte d'Ivoire moom premier ministre Ousmane Sonko mel na ne nag am na ay mbir yu bees yoo xam ne daal mooy koy def. dinañ si ñëw lépp si biir vidéo bi ak nag xaar yi nga xam ne kii di Aïda Mbodj mu ngi koy joxe ànd si ak gouvernement bi mel na ni am na loo xam ne nag daan na si lëmasu dinañ ñëw si biir vidéo bi def si jàngat benn député du amati li nga xam ne nag moo di ñaari oto maanaam li daa am si législature yi nga xam ne nag moo weesu nekk député ba pare nekk ci ab commission tax nga am li nga xam ne nag moo di ñaari oto léegi daal ku nekk benn oto képp ngay daal di am. ni mel nag nekk information boo xam ne daal dinay fës mbokk yi. waaw Sonko de loolu wolof Njaay naan am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko sax ko gën waaw maanaam li nga am te xamoo ko il faut nga ñàkk ko door koo xam quoi waaw léegi nag ñii toog fii ci télé yi di ko xeex ak di ko xas ak di ko dëkkal fu mu dëkkul ñoo xamul rek ñooñu man dama leen di jàppe ay nooni Sénégal quoi parce que mooy ñi nga xam ne ñoom bëgg nañ ni ñoom rek ñooy jekku ñoom rek ñooy ne ci condition yu baax ñoom rek ñooy wari 4x4 xam nga yooyu feeg yaa ngi ko def sa bopp bii képp ku ñëw bëgg a dimbali Sénégal bëgg a lijjanti Sénégal du la neex quoi moo waral boo gisee télévision yeeg journal yeeg bindkat yeeg waxkat yu ci bari di xataraayu jëm ci Sonko di yàqub deram di ko sosal bii rek a tax xam na ni moom daa ñëw pour yee Sénégalais yi yee Afrique yee adduna mais ñoom comme bëgguñu loolu moom li Sonko def da leen di déranger quoi. mais boo xoolee fi mu toll nii soo xoolee ñu naan la opposant milliardaire soo xoolee Thiesène doon na ko wax naan opposant milliardaire boo xoolee ñëpp ñi fi nekk ñëpp di wax ci télé yi opposant bi déggoo ci kenn kuy wax ñi fi am solo laa wax opposant yi waxuma ko amul solo de ko amul solo moom ba léegi moom ak chroniqueur ñoo yem rek classe Bougane gi moom ay Barthélémy Dias ñoom ay chroniqueur la il faut ñoom ñuy wax ci télé yi ak rajo yi pour nit ñi dégg pour yaakaar ne foofu noonu nit ñi dina leen xam mais opposants yi nga xam ne nii am nañ solo wala am nañ tuuti solo doo leen dégg ci télé yeeg rajo yi di wax léegi ñoom il faut ñu am benn somme boo xam ne dañ koy génne classe Abdou Nguer yi Ahmadou Bamba Sall Kader gi nga xam ne nii ñoom ñëpp Kader animateur la woon Ahmadou Bamba Sall journaliste whatsappeur la xam nga Abdou Nguer magi Adji Sarr la ci lañ ko xamee ñooñu la milliardaires yi di fay ñi taxaw ne ñoom ñooy chroniqueurs yi nga xam ne nii ñoom ñooy waxkatu dëgg yi ci opposants yi nga xam ne ni ñoom nee nañ tuuti am nañ maanaam nuñ koy waxee sax am nañ tuuti dayoo waaye opposant bu ci xam sa bopp ñooñu doo leen def sax ay waxkat parce que da ngay war a xam ne ñii nii seeni wax tegewut ci yoon parce que saaga wala xas wala ŋaaññi loolu opposant du ko def su fekkee ne classe Bougane yi nga xam ne ni ñoom dañuy opposé wu ñooñu du ay opposant ñooñu ay chroniqueur lañ dañ ko bëggut a wax ñooñu ay chroniqueur la Bougane chroniqueur la da kaa bëggut a wax dafa bëggut a wax ne man mi chroniqueur la mais chroniqueur la léegi moom li mu bëgg mooy wax pour Sénégalais yi jaare fi xam ko te Sénégalais yi sax xam nañ ko jërëtul wax mais Sonko mii opposant bu ci moytuwut da nga tëdd sa biir néeg faatu doo xam lu la faatu parce que xol bu jeex moo lay rey. il faut ñu changer méthode bi nii politiquer parce que buñ jàpp ne circonstances yi Sonko dajeewoon ak Macky Sall circonstances yooyu amagul ban ci dajeeg Diomaye waaw mais man mënuma d'accord ni yow fi Sonko jaar ak Macky Sall foofu nga jaar ak Diomaye parce que la Macky Sall tegan Sonko Diomaye déggoo kenn ci ñoom kay leen ñu waxtaane réew mi ngeen waxtaan seen xalaat ñu wax la suñ xalaat ndax parti politique yi dafa bari ci réew mi mais yi ci yoon reconnaître bërilu te man mi yoon may na ma xëy tas ko mais dama ci waxtaan ak yéen ba pare ngeen di demoo di jaay réewande
Diomaye daal li ma koy wax di ko encouragé mooy parti yooyu yëpp neen tas nga xëy bind décret tas leen dissoudre leen la war a def sax loolu Mansour Cissé wax nee na courage yu Diomaye foofu laa koy xamee mais man mii fa laa koy xaar lu yoon reconnaîtreul kay na fi jóge Aly Ngouille Ndiaye moom dégg naa ko ca jarak ba moom daa war a mujj wax njëkk a noppi gars yi nag dañuy làqatu di seen roq ba nga dee ni fàtte nga leen ñu génn di mel ni ñoom néewuñu fi woon Aly Ngouille Ndiaye Macky Sall jëlee réew mi bu leen fàtte ne Aly Ngouille Ndiaye doon na ministre de l'intérieur lu jiitu Antoine Diome lu jiitu Makhtar Cissé waaw léegi Omar Sarr mi nga xam ne moo bokkan PDS Aly Ngouille Ndiaye moo ko tere woon tukki ba pare tey di plaider ñu tukki man daal gars yi damaa deen dama jàpp ne ñun dañoo wëlbatiwaat Sénégal ñu door a ñëw quoi mel ni ñun ngénteeguñ ñu. xam nga dialogue bu Macky Sall ba ak dialogue bii nii médias yi dafa am luñ ci xam ba pare wala luñ ci umpale wala luñ ci xam te waxuñu ndax dialogue bu Macky Sall bi ñu fi mujjee dialogue biñ dialogué ba pare ci biir dialogue bi daf cee mujj woot daf ne suñ dialogué ba pare dañuy dem ensemble am ay loi yu ñu fay soppi ak loi yu ñu fay woote yi ñuy teg ak yi ñuy soppi Diomaye bi demul ensemble kaale ñu waxtaane réew mi kenn ku ci nekk sa xalaat nga indi ko nga teg ko lu ci am njëriñ ñu doxale ko réew mi mais si biir dialogue bii nii maanaam mooy li ma la wax dama ne la ay bugaan yii ngay gis nii ay chroniqueur lañ dañoo nanguutu tuddee seen bopp chroniqueur parce que bugaan man maa ko déglu man du benn du ñaar maximum ñetti yoon déglu naa ko bugaan man bugaan déglu naa ko mu ne moom du politicien bugaan toogaat na ci télé ma dégluwaat ko di ko waa ji laajee ne ko fan mooy sa base politique bi ma ko njëkkee déglu daf ne Ziguinchor beneen bi ñi laajaat ko ci plateau même différence plateau mu ne moom ndar la ndar mooy base politique te bugaan man mosumaa gis mu taxaw di xëccoo ci genn gox léegi kon moom lu mu bëgg maanaam bugaan man dama jàpp ne comme que moom daf ne am de affaire la day seet foo xam ne nii fa la ay mbiram bëgg a rëcc war a mën a rëcc mais bugaan du politicien bugaan c'est un escroc. Aïda Mbodj mii di séddale xar yi de maanaam ñi ànd ak moom bëriwul ci lii muy def man dem benn waaye damaa wax ne ma am tabaski moo fii tabaski mën naa jaari fii sax ñu supprimer ko parce que nee na ma tabaski fi mu ne nii bala nga koy man dëgg wala mu doon farata ci yow donte tabaski sunna la waa am pour nga war koo def nee na il faut li ngay jënd xar mi nga mën koo denc 6 mois te doo ko laal loolu bëriwul Sénégal de ni ko man bëriwul de ba pare mu waxaan ma ne ma tabaski tey jii boo ko leban balaa tam xarita da nga ko war a fay soo bëggee amum tabaski waaye sa waay leb gi sax moo dul dëgg bay fayante dara ci fekk yàlla tegul kenn lu mu mënul mais gis nga Sénégal li ko gën a tardeel bokk na ci di def loo mënul di jéem loo mënul def loo mënul sax mënoo ko maanaam da nga koy wax rek léegi nag état bi mi ngi jàppale nit ñi ci def luñ mënul ndax am xar fi ne nii gis nga ñi ci bari police la ñuy mujjee wala bu jàllee état bi communiqué ne mayee na ko daa demee ne man rek bu ne ñëw leen ma may leen séddale bi day déborder mais mayee na ko sama vocal bi nag jàpp leen des ñëw rek Aïda Mbodj taxaw kolo puudaru ba fees dell ne état bi don la ko def